modu xariñ lo man ni won du sori ci lamb modu xariñ lo man ni won du dem ci lamb nak da tuti amul ralos tay ji rek mo nek ci kaw teeral ralos ba nak di xol kuko neex mu branche la modu lo tay ji don na roi des arènes ci lu amul benn wérante l'observateur di ñu xamal li modu lo khalif général ku lumeur gaay ti dess yépp nañu ram te ñew su ku jébalu gannaaw ba mu fexé ba mucc ci pexé ëmmat sen doomi pikine ji demb ay bazuka la doon gis ci kanam gi en tout cas la mala ca mëna xamal moy ëmmat sen dom mu neela wal lako modu lo jox ma ngay nelaw ba legi ñu ni dal bam ko bacce ben coup dafa dal di yegg souf dal di kepp arbitre ba ko daw sauver li xew ci dekk bi di fessel megum wa parcel assani ñom ñepp ñu genn naan lepp lu ndon joy ci modu lo rek joyetu nuko tay ji contane nañu ko lepp lu ndon mer ci modu lo tay ji fecc nañ ko bani say man di jeguma lu dama sampon sama laaj di laaj ana kan moy dal kep ko xamanteni nak tegon nga sa 400,000 ci mat sen daw sil gaaw yett ci mako man mi nga xamanteni ma tegon ci modu lo xareñ tem def nako roi des arènes modu lo mi nga xamanteni dañu jappon ni nak aduna du neex ba mu don roi tay ji don na roi lo muñ mu jeex rené impossible ci dunduk dooma adama lepp lo wara am ding ko am ci ba mu joté waye nak man lima jaaxal ci roi des arènes bi moy amat sen mu modu lo dor mu kepp feuf fuko balagay sené ni waqit daw ndax moko dan ñaari yoon waye balagay momé di sen amat sen di daw feuf fuko mutlo sené day ñam ay tankam daw ndax momit moko dan ñaari yoon te modu lo item fuko amat sen sené daadi daw may la ci ñet ñi ana kan mo ci man ku ci nekk ci ñom mas nga ñam roi des arènes bi yoon nak samay 400,000 la tek te kep ku ko gañé ma jox lo di jéguma lo ngay dem ba benen yoon jaagne jëf.